gëm yonent yi. Yàlla azza wa jal dafa wax ci alquran mu ne moom yàlla moom moo defal xéewal way gëm ñi ci yónni bi mu yónni ci ñoom yonent mu bàyyikoo ci ñoom, mu leen di jàngal aaya borom bi di leen sellal, dina xamal tamit di alquran ak sunna, te ñoom di lu jiitu loolu dañu nekkoon ci leer bu bér. Gëm yonent yi dafa bokk ci benn ponk, ci ponki ngëm, waaye tamit ci wareef ci gën a màgg ci jullit bi daal di koy gëm. Yónni bi ñu yónni yonent yi ngir ñu daal di jottali la la nga xamante ne jëlee nañ ko ci yàlla, waaye tamit ngir taxawal lay ci kaw jaam yi. Yónni bi ñu yónni yonent yi dafa bokk ci xéwal yi gën a màgg ba yàlla defal ñi di ay jaamam. Rawatina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir moom mooy ki ci mucc, waaye tamit moom mooy ki ci gën. Gëm yonent yi dafay làmboo lii di dëggal ni borom bi azza wa jalla dafa yónni ci bépp xeet yonent mu leen di woo ci jaamu yàlla kese, waaye tamit di leen tër lii di jaamu keneen ku dul yàlla. Daf ci bokk gëm ni ñoom ñëpp ñu dëggu lañ, ñu jottali nañ leen yàlla sasoon, nëbbuñu ci dara. Gëm tamit ni ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn diine moo nekkoon tawxid, loolu yàlla wax mu ne yónni wuñu ku la jiitu yow Muhammad lu dul waxi nañ ko ni amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul man, kon boog nañ ma jaamu. Waaye ndigle yi ak tere yi da doon wuute sonoo yonent jàpp beneen, loolu la yàlla wax ni amul yonent bu fi jaamu dul defal nañ ko sharia ay ndigle ak i tere, waaye tamit tëddal ko yoon bi nga xamante ne boobu lay jaar. Fas ni am na kenn ci ñoom koo xamante ne du yonent bi, maanaam weddi kenn ci ñoom dafa mel ni dangaa weddi ñëpp. looloo tax yàlla mu ne kazabat qawmu nuux al mursalin, nit nuux weddi nañ yonent yëpp ànd ak ñoom, benn conti lu ñu weddi moo yonent yàlla nuux alayhi salaam. Gëm tamit ni yàlla da leen dëgëral ci ay kéemtaan yu fés ak i mandarga yu leer nañ. Dëggal tamit lépp la nga xamante ne xibaar nañ ko. Gëm tamit ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki ci mujj yonent du ñëwaat gannaawam. Looloo tax borom bi azza wa jalla mu ne Muhammad kat du benn bàyyi ci yéen, nekkul bàyyi kenn ci yéen, waaye yonent yàlla la, waaye tamit moom moo mujj moo tëj lii di nubuwa. Fas nag dafa war ci ñun fas ni ñoom ñëpp dañuy gënalante ci ay daraja, di sutalante ci ay wàccuwaay fa yàlla. Ki gën ci ñoom moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gëm yonent yi nag dafa am ay meññeent yi nga xamante ne da koy jural ki nga xamante ne moom gëm na ko. Li ci jiitu mooy xam yërmandeef yàlla ci jaam yi ba te mu yónni fi ñoom yonent ngir ñu ciy gindeeku, waaye tamit di ci xamee tamit yoon bu baax. Bokk na ci sant yàlla ci xéewal bu màgg bi, bokk na ci ba léegi bëgg yonent yi weg leen, tagg leen tagg bi nga xamante ne lu yella la ci ñoom ngir ñoom ay tànneefub yàlla lañ, waaye tamit ay jaamu yàlla lañ. Bokk na ci xam tattanub yàlla ci tànn bi mu tànn ñenn ci ay jaamam, dafa leen gëneel ba yónni leen ci kaw ñeneen. Dafa war tam ci ñun ñu daal di jàpp mooy ci li ñu indi ngir mu yoonu mucc ak yoonu texe àdduna ak alaxira.